أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا ومصطفانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بكي من حاج السنة النبوية، بكي عقيدة منهج السلف الصالح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يانغي سانتي الله سبحانه وتعالى جانتو جي يالاك ماغام اكاويم يانغي توب ديلو سي موم يانغي كوي نيان مو مسل نيو سي اي بكان اك سي نياو تي في جيف di seeli namul kenn ku yelloo jaamu ci dëgg ku dul moom. Moom rek lañu war a jaamu, waruñu koo bokkaale kenn. Ñu ngi julli di salmal ci ngën gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaanal sahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim, ñam ñi àndoon ak moom yen woon leeru alquran ak sunna, ak képp koo xam ne mu ngi soobu seen njub di xencu seen njeexit ba kër ga bés penc. Ginnaaw loolu doomu ndey yi, mbokki julit yi, ñu ngi delluwaat ak yéen ci suñu jotaay xusnul muamala, mooy jëflante bu rafet. Ñu ngi woon ci ñaari wayjur yi nga xamante ne mooy sabab bi yàlla jaarale am ñi nga xamante ne ñoom ñooy njaboot gi, xamuk njaboot gi. Waxoon nañ ay ayat ci alquranul karim ak ay ahadis ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, soññee biñ doon soññee ak di xiirtale rafetal jëme ci ñoom ak wàccuwaay wi nga xam ne moom lañu am ci seen njaboot. Tey ñu ngi ñëw ci xuquuqul waalideyni, àq yi nga xam ne ñaari wayjur yi am nañ ko ci seeni njaboot, seeni doom. Àq yi nga xamante ne moo dox seen diggante njaboot gi war koo delloo seen ñaari wayjur. Mbokki jullit yi, suñu xoolee rek ci li nga xamante ne moom mooy natiiru doomu aadama niñ ko mooñee, mooy ku ko defal njëkk ku ne wala tàllal ko loxo goo xam ne loxo ndimbal la, kooku da koy reconnaître, day sant kooku, da koy gërëm, da koy tagg ngir taxawaay boobu nga xamante ne moom la jëme ci moom. Kon su fekkente ne keneen koo xam ne defal na la njekk, nga di ko sant, di ko gërëm, di ko tagg, amul kenn koo xam ne gën na koo yelloo ñaari wayjur cant, waaye cik wegeel, waaye cik bàyyi xel goo xam ne war nga leen koo bàyyi xel. Nga ndax am na lu bare bari loo xam ne indil nañ la ko yow doom, indil nañ la ko yéen njaboot ci ay may, ci ay taxawaay, ci ay sacrifice yoo xamante ne
yu bari. Def tamit ay gor gorlu, def ay taxaway, doxé seni choono, joxé li nga xamanté mom moy sen temps ci sak nek ci li nga xamanté mom moy sak avenir wone ciofel gu mat seuk ak mbeugel go xamné jémé nañ ko ci yow sacrifice yoy yep ñuy def choono yep yi nga xamanté ñong koy rango dara waraluko ludul yow dom nga mëna am ëlëk gu muccu nga mëna am ëlëk bu jakk nga mëna am ëlëk bo xamné do jankonté choono yi nga xamanteni ñom daj nañ ko té namel bi gëna reuy ci wayjur jëm ci domam moy mu gis mu nek li nga xamantene mom moy ku am réussite ëlëk mu nek ko xamantene koy am téxé ëlëk la waye mu nek ko xamné kuy muccu ci bëpp jafé jafé bo xamantene mën na gar nit wayjur li mibita mom moy yow nga muccu ci jafé jafé yoyu ci choono yoyu ci metit yoyu wayjur sa suné li nga xamantene mom lay bëgg diko mebet di ci taxaw taxaway go xamé taxaw gu mat seuk mom moy nan lay fexé ba sama njabot gi ñu am ëlëk bu jakk ñu am waccu way yu kawé ñu doon ño xamantene dañ leen di wéet ci société bi dañ leen di jox gëdd dañ leen di wormal sacrifice yu mel ni nak ko xamne defal na la ko u yey na lool yow tamit nga delloo ko soom ko mënut delloo lépp nga delloo ko loo xamne dinañ wax ne kii de jéem na taxaw taxaway go xamne gu mengok nako ay wayjuram don taxaw bi mu nekké goné ko ké nga xamné nak dafa taxaw taxaway yu mel ni ci yow def sacrifice yu mel ni ci yow koku mën ta ñak mu jakarlo ak yow ci ay ak yo xamné yow dom dang koy am jëme ko ci mom yoyu ak nak so demé ci alquranul karim wala nga dem ci sunna yannabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da nga fekk fofu mune gañ bari lol yo xamantene ndaw ñi xalé yi dom yi amal nañ ko seeni wayjur ñu war leen ko dello ko chambar alquran chambar hadith yannabi sallallahu alayhi wa sallam din ci fekk lu bari wa insha allah ta'ala ñun dinañ ci teunk lu wara tollok fukki tombe ak juroom ben bu nek di woné ak go xamantene way jur wi amnako dom ji war ko ko jox dom ji war ko ko jox bi ci ñëk ci ak yoy nga xamné wayjur yi am nañ ko mu wara joggé ci seen njabot mom moy at-ta'atu wat-talbiyatu at-ta'atu lahumā wa talbiyatu awamirihima wal infaqi alayhima inda al haja mom moy top
ndigalu ñaari wayjur yi top ndigalu ñaari wayjur yi wuyu seeni digle nga koy def seeni tere nga koy moytandiku dépensé ci ñoom mo xam seen walu lekk la mo xam seen walu naan la mo xam seen walu paj la mo xam seen walu dëkkuwaay la mo xam seen walu déplacement la loolu yépp lu war la ki nga xamante ne mooy njaboot gi war koo defal seeni wayjur jamono joo xamante ne am nañ aajo ci yi nga xam ne tudd nañ ko ak yeneen yu dul yooyu nga xam ne ñoom doom war ñoo taxaw tem ngir faj aajo seeni wayjur. Ñaareel bi ci àq yi nga xam ne wayjur yi amal nañ ko am nañ ko ci seeni njaboot moom mooy attawaaduu lahuma moom mooy wàcc sa bopp ci seen kanam ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy wayjur yi nga suufil sa bopp loo munti doon nekkal président nekkal buur nekkal ministre wala député nekkal DG nekkal aalim nekkal sëriñ nekkal oustaz nekkal koo munti doon rangool bépp xeetu martaba ci wàllu aduna waaye sa kanam wayjur da nga war a wàcc sa bopp war a suufil sa bopp ngay jëflanteeg ñoom jëflante goo xamante ne gu ànd ak ñeewent la nga bañ a dëgër ci ñoom nga nooy nepp seen kanam waaye tamit nga jiital li nga xamante moom mooy seen kàddu ci saw ci kaw sa kàddu su fekkee ne seen kàddu moo gën a rafet sa yos moo gën a jub sa yos moo gën a dëggu li nga xamante mooy sa yos lii war nañ ko fexe di ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñetteel bi ci àq yi nga xam ne wayjur yi am nañ ko njaboot gi war lañ ko jox mooy wàcce sa kàddu jamono joo xamante ne yaa ngi waxtaan ak ñoom jamono ñi nga xam ne yaa ngi waxtaan ak ñoom martaba boo mën a am war nga suufil sa kàddu ci sa kanamu ñaari wayjur ndax loolu digle alquran la digle sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nga bañ a leen tiital nga bañ a leen gëdd nga bañ a leen dérangé rawatina su fekkente ne nekk nañ ñoo xamante ne dañuy dallu wala sax ñu doon ñoo xamante ne dañuy nelaw ndax léeg-léeg yow doom yàlla may la kliftéef wala may la ab daraja wala may la sañ-sañ nga yaakaar sañ-sañ boobu ñëpp nga ko war a won ba ci say ñaari wayjur soo duggee ci kër gii sa kàddu la ñuy dégg yaa ngi yuuxu xale yi yaa ngi gëdd soxna yi yaa ngi yuuxu xar yi yaa ngi dóor bunt yi yaa ngi frappé fenêtre yi donc bruit boo xamee bu dul jeex pour wane sa cliftéef même su fekkee ne say wayjur ñu ngi foofu yow faale woo loolu
li nga faalé mom moy sa cliftef bi nga xamantene mom nga am nga yaakar né kër gi yépp yalla wala yirif té lolu la lay dé dal ñu bari ci ñi nga xamantene ay kilifa lañuy doon wala lélé sa ay borom xam xam wala lése ay imam taxaw taxaway go xamantene lolu mën na doon galankor seen digënté ak seen wayjur mën na xejemal li nga xamanté mom moy seen image kon lolu nit ki war ko bayyi xel bu baaxa baax bokku ne ci li nga xamné nit ki war na ko bayyi xel mom moy sa wayjur soy waxtaan ak mom nga tan kaddu yu gëna rafet ci kaddu yi nga rabb ko rabbin wi gëna jub te gëna rafet te gëna neex waye tamit nga jox ko nga joxe ko ci ton bo xamne ton gu dal go xamne su tabbe ci nopp day dem directement ci xol amna nit ki nu muy rabbe ay kaddom nim koy waxe anam bim koy waxe andak yar andak teggin kaddu yoyu suñu joge ci lamiñ suñu tabbe ci nopp directement ci xol lañuy jëm lolu nek lo xamne day jeexit ci yaram bi yépp non la wayjur non la doom wara waxe ki nga xamanté moy wayjuram baña ñakkal solo ay waxam baña tuuti li nga xamanté mom moy ay xalaatam baña nek ko xamné da ngay koy jam ay xalaatam waye tamit di wax ak mom kaddu go xamné kaddu gu deugar la do xolé ñi nga xamanté mom moy mbokki yusufiya jam nañ seen wayjur ci ben apparence bo xamantene daf leena trompé ndax nenañ iz qalu la yusufu wa ikhwatuhu وإخوته أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين إن يوسف دال أك فريرم بي مملا سني باي غنا بغ ين دال جسن ني تي ني نيك مبولو نيوي سامي نيوي يوري ديبانس بي نيوي نانغام نيوي نانغام inna abana la fi dhalalin mubin ya sin bay dal mo ngi ci njumte ju leer ci njengte go xamantene gu leer nañ xam ngeen ne bay munta jur ay domam bañ len xadam bañ sen jikko bay domam yep lay bëgg waye rawati na ñi nga xamne ñom ñoo gëna faré ndaw da ngay gis sax yaay su fekké ni amna doom bo xamanteni amna doom bu bess mu nek wasin bu bess fekk amana doom bo xamanteni félal nako wala ben doom bo xamanteni félal nako bu yagg da ngay gis xalé bi su fekké ni mu ngi jëm ci xalé mu né bu laal sama doom bi dé pourtant mom ki doomam la mais ki dañ ko wara protéger dañ wara am ñewent ci mom lele nga tey ko nga mu ñew yëkëti ko bul gañ sama doom bi pourtant yeen ñaar ñom ñaar ñëpp yalla jur waye gis nga kaddu gi dang ko fétal ci kele melni ko rek nga jur waye fekk du ne ke rek nga jur juro ke dedet waxin la wo xamne nit ki dakoy wax ne ngir ñewent bi mu am ci xalé bi ak yërmande bi nga xamantene mom lay am ci mom
kon lele dom wara nya baña jam wayjuram ci lele su fekenteene xalé yu ndaw yi woné na ciofel ci ñom woné la mbeugël ci ñom walis ñi nga xamanté moy mag ñi parce que ñuy mag nañ biñu tollé nonu yif wuuf na len sop na len dimbalé na japp na len dem nañ ba mag ñi nga xamanté na ñoo gëna nek xalé yu ndaw amaguñu doolé mënaluñu seen bop dara su woné ciofel woné mbeugël ci ñom lolu warul tax ben yoon am ni nga xamantene non la ko jenen dom yi diko jappé ba japp né faralaté la ba japp né jeng la ba japp né li nga xamantene moy togn la di wut ay kaddu yu noy di wax ak mom lolou so démé ci bir alquran alkarim bi ngi fofu digënté ibrahim alayhi salatu wassalam ak digënté li nga xamantene mom moy bayam dafa ne ko gada bi Allah subhanahu wa ta'ala ne wazkur fil kitab ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya fatli kulli muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yent yalla bi nga xamne mo tudon ibrahim koku de nekkon na ku deggu nekkon na yenent gu yalla subhanahu wa ta'ala yoni won fatlikul yo muhammad sallallahu alayhi wasallam bi ibrahim di wo bayam ne ko ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka shay'a bay boy lutax ngay jamu lo xamne du deg du gis te munu la jeriñ dara ya abati qad ja'ani min al-'ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiya ba ayi jeex e yo bay boy man de am xam xam dikkel nama bo xamne xamoko wala dikkelu la ma ngi lay ñaan bay boy fattabi'ni topuma ahdika ma gindi la siratan ci yoon wo xamantene sawiyan yoon wu jub lay doon yoon wu rafet lay doon kon gis nga digënté réaction bay réaction digënté Ibrahim alayhi salatu ak bayam ak réaction digënté mbokki Yusuf ya ak seeni bay kon ki da nek ko xamantene da sallo nubuwa ñi nak dañoo sallo li nga xamantene moy ak doomu bay motax réaction yi nek réaction yu wuté ke dafa ne inna abana la fi dhalalin mubin ki nak mu ngi war way juram diko delawat ci li nga xamantene moy as-siratal mustaqim kon kaddu yu rafet ya waxin wu jekk ba waxtaan wu neex wa warna dox digënté nit ki ak wayjuram ngir loolu gëna suuxat ciofel ak mbëgeel ak li nga xamanté moy fonk seen digënté ak seeni wayjur bokk na ci rafetal wa ak yi nga xamantene way yori am nañ ko ci ñun mom moy rafetal jëflante bi ñi jëflante ak ñom rawatina jamono jo xamantene dem nañ ba laq ci ay at yu bari jamono jo xamantene commencé nañu new katan kona commencé nañu new doole commencé nañu naqal def lol commencé nañu bari ay bëgg commencé nañu bari ay service do yop lélé day am lolou nak su boba yow su fekkenti né amo deun gu yaatu l'islam tagatu la tagat yi nga xamanté mom mo war ci yow nga jang ayat yi nga xamanté mom mo ñew ci birrul walidayni
ak ahadith yi nga xamne mom mo ci ñew mën nga tarxis jëflante ak ñew jëflante go xamantene say jëf mëna jaar fofu ci peeku ndax jamono joju mbokk yulit yi seeni bëgg bëgg day bari seeni wote bari lool ñu naqari dret lool ñu naqari comprendre lool kenn xamul li nga xamne damay seeni bëgg bëgg ndax tay ñu ne li lañu bëgg suba ñu ne lay bëgguñu li lay lañu bëgg yow doom nak nga wara nek ko yaatu deun ko wara doon ko compréhensif xamne jamono ji mom muñ rek la laaj jamono ji rafetal jëme ci ñom la laaj ndax ya loolu la sa borom subhanahu wa ta'ala digal bokku na ci ak yi nga xamne am nañ ko muy addu'a lahumā birrahmah والغفران وعدم مجادلتهما والكذب عليهما ويوري امنا اق سي نون ني وار لينا نيانال يرمدي ني وار لينا نيانال نجيغل ني باغ دي داغ سن تك نيوم ولا دي لين واخ دي لين سوسال اي كادو يو خامتني دو دغ ndax lolou mom moy rahma bobu ñu wara leena ñaanal yalla moko wax wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira ñaanal bi moy dañuy wara ñaanal ñeegal mo xam ñi dundu mo xam tamit jamono jo xamantene laqku ne ndax yeen bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neena seen kifato leppam dogna bokku na ci limu tudon mom moy wa wala don salihun yad'u lah dom ju bax ju koy ñaanal bañ di dagga sant ak ñom wala di warante ak ñom ndax yalla subhanahu wa ta'ala su waxe ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan lolu kum munti don bay mo ci gëna yeey ku munti doon bay mo ci gëna yeey moy wotel jëme ci sa yoonu borom subhanahu wa ta'ala ci xereñte waye ci ku warante warate go xamantene wu rafet waye del daggasante ak ñoom daggasante go xamantene bu rafet la mané su fekkene yow mi wote ci yoonu yalla ci ñeneen ño xamantene lélé mën nañu nekk mën nañu ñak doon sa ay julit mané su fekké né ñoñu am nañ ak ju toll ni ngir né borom bi subhanahu wa ta'ala mo la ko digal mané ci way jur yi lay gëna fédaliku lélé nga gis ño xamanténé parlo wala ñak éducation wala sétané man lañ mën nañ dem ba di waxal seen way jur dul dëgg sam papa mo wax li mo def ni mo def ni ngir rek bëgg am deug ci seen wayjur te fekk lañuy wax yépp dara du ci dul deug kon loolu tamit nit ki war ko moytandiku ndax wayjur mom yalla subhanahu wa ta'ala dako fonk dako yëkëti ben daraja jo xamantene daraja kawé la kon yow doom ku yalla yëkëti yow nga bëgg jël koku bu ko soufil lolu lu doy war la nga jaglél jërom ñaarël bi moy nga jaglél yaay ak ndolant ci ko walu rafetal ci kaw bay nga jaglél yaay ak ndolent ci ko rafetal ci kaw bay ci lan ci ne yaay lele bari lol ay aajo ndax deugulale goor mom mo wara joxe dépense mo wara joxe dundu way lele njël gi yaay ji moko yoré yaay ji mën na yenu njël gi di ci def lo xamantene sax goor gi du ko ci def kon yow mi nga xamantene dom nga fexé di bayyi xel sa way juru jigen di am
lokoy dimbalé di am lokoy jappalé ndax ku neew doolé la dañ ko yilif amul sañ sañ yi nga xamantene yu tollok sañ sañ yow dom yi nga am tawati na su fekke ne gor nga ben ñaarel bi ñaata yoon la sa yaay ñaka nelaw ngir yow ñaata yoon la sa yaay yenu ay choono ci ëmbala ci imbi la ci nampal la ci topoto la ba nga deugar di taxawé sa ñaari tank di dox kon koku bay ko xel amna solo lol lélé tamit ay revenuam lélé mëna ñaka bari ngir su fekké né dafa tok ci kër gi rek dem marché togg foot balé liggéeyu kër yi mom rek lay topoto amna digeen yo xamantene non la leen yalla bindé su boba yo dom su fekké né yalla subhanahu dimbal la nga am wërseuk jappalé ko bu baakha baax ngir mu gëna mëna jaamu yalla subhanahu wa ta'ala gëna mëna am xel mu dal gëla mëna topoto li nga xamé seyam topoto li nga xamé té mom moy sa wayjur rafetal gi nak mom moy nga dëkk ak ñom dëkk gu rafet ngay dégg li nga xamé té mom moy seen ndigal di moy ci diko seen trésor su fekkent né dafa doppoo liñ la digal dafa doppok ndigal ko yalla subhanahu wa ta'ala liñ la tere dafa doppok tere borom bi subhanahu wa ta'ala di len jokk di jokk seeni mbokk di len jokk di jokk seeni mbokk ndax lele tay gis ño xamantene dinañ fonk lol seeni wayjur wu jigen fonk lol seeni bay mais seen rakki bay wala seeni magi bay wala seen rakki yaay wala seen magi yaay ñu ñu lélé mu ñu fonk di len lool duñ len jema xam duñ len jema jokk len jema wo lañuy wowe seeni goro nañuy bayé xel seeni goro nañuy jëflante ak seeni goro dañ ko jëflante ak ñoy ñi nga xamanteni ñom ñoy seeni rakki yaay moy seeni tante seeni nijaay wala seeni baye te xol seeni bajjan kon nga bayyi xel bu baakha baax mbokk bi nga xamanteni mom mo dox ci ñi nga xamanteni mom moy sey wayjur nga bayyi ko xel bu baakha baax juroom ñettel bi mom moy di len sante di len sante di len gëreem ci taxaway bi nga xamanteni mom lañ taxaw ci yow ñu topoto la bi nga nekké golé ba bi nga maggé ba nga bi nga commencé mënal sa bop kon war nga sante té lago wo gumbo wo amul lenn lo xamantene manké na sey ciir lo xamantene ñoko ciobaré luddul lo xamantene ñom ciobaré wuñ ko amna lo xamantene yalla subhanahu ta'ala mokoy bindé na doomu adama mais ñom amul lenn lo xamé ciobaré wonañ ci lenn ci lo xamantene manké na ci li nga xamantene moy sa say cër lolou war nga len ci sante war nga len ci gëreem yar biñ la yar ba nga teggu ci siratal mustaqim ni duggal la école nga jang topoto sak njang topoto sak wir topoto sa lepp lolou war nga len ci sante gëreem len ci ñaanal ñom ñaar ñi nga xamantene ñom ñaar yi wayjur motax suñu borom subhanahu wa ta'ala lënkele sante bi nga xamne mom nga wara sante yalla lënkele ko sante bi nga xamantene mom nga wara sante ñaari wayjur ni anishkur li wali walidayka ilayal masir nga fexé di len ñaanal hayyan wa mayyita fek ñu ngi dundu wala sax su fekkene faatu nañ kon mbokki julit yi nga fexé gana biñ len santé gëreem len ñaanal len yalla subhanahu wa ta'ala nga jital sen mbekté sen contenté ci sa mbekté yow
ak sa kontante nga jiital seen mbégte ak seen kontante ci kaw sa mbégteg soxna wala say soxna wala li nga xamante mooy sa njaboot. Ndax dee nga gis ñoo xam ne donc mën nañoo xañ seeni wayjur jox seeni soxna, xañ seeni wayjur jox seeni doom, xañ li nga xamee ne seeni wayjur jox seen bopp. Fekk jamono jooju ñuy def loolu seeni wayjur aajo woon nañ ko lool, bëgg nañ ko lool, soxla nañ ko lool. Kon nga fexe di jiital say bëgg-bëgg ci kanamu seeni bëgg-bëgg. Loolu nag waxuñu ko waxin woo xamee ne da nga leen di topp ba lor sa bopp, lor sa soxna, lor sa njaboot ci defal ma lii, am naa sama nattafee, dama war a dem fële, am naa sama dañ maa ndey dikkal fii, nga topp yooyu ba li nga xamante mooy bëgg sacrifier sa njaboot. Waxuñu loolu, waaye su fekkee ne andi nañ ay soxla yoo xam ne soxla yu xel mën a nangu la, soxla yoo xamante ne lu ñu mën a dégg la, su boobaa moom taxaw ci lu war la ñeel ki nga xamante mooy njaboot gi. Juróom-ñeenteel bi mooy nga bañ leen a doyadil, nga bañ leen a tuutil, humilier leen seen kanamu njaboot wala sa kanamu soxna wala sa kanamu ay xarit. Ndax léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne pour ñu won seen ngóora, pour ñu wonee seen ngóora ci wone ne ñoom ragaluñu seen wayjur, da ngay gis ne mën nañ ko sànni ay baat ci kanamu njabootam wala ci kanamu ay soxnaam wala sax ci kanamu ay xaritam, wone daal kii man donte li mu doon sama wayjur dutee moom, su ma ko waree wax dëgg moom du ma tànn fu ma koy waxee dëgg. Foo xam ne sentir naa ne foofu laa ko waree wax dëgg rek dinaa ko wax foofu. Léeg-léeg nga doyadal ko ci kanamu njabootam wala ci kanamu ay soxnam wala ci kanamu ay xaritam. Loolu nit ki war na ko moytandiku, war na ko sori lool. Na nga leen teral, feek ñu ngi aajowoo ñu teral leen, feek ñu ngi aajowoo ñu warmal leen, feek ñu ngi koy ñu ngi aajowoo ñu weg leen, teg leen fi nga xamante mooy seen place. Donte ne léele mën nañ laa tooñ wala tooñ sa soxna wala tooñ sa njaboot, waaye bu fexeel bu nga bañ leen humilier ci kanamu sa soxna wala sa kanamu sa njaboot. Meneel ni ku jox toor sa soxna wala sa njaboot, soo ngeen demee ba wét nga ne ko xam naa ne sa wayjur wii, sama wayjur wii njumte gi ci boram la féete, waaye mënuma la woon a jox dëgg ci kanamu sama wayjur ci kanamu mbooloo mi yépp. Waaye xamal ne sama wayjur njumte gi ci moom la nekk. Su ko defee nga ba dem ci sa wayjur nga ne ko wayjur, nga ne ko yaay wala bàyyi, ah sànq de li nga xamante moom moo xew, ah gis naa ne njumte gi de ci sa boor la faree. Waaye nag mënuma woon wax ne yow yaa tooñ ci kanamu sama soxna wala kanamu njaboot gi, waaye lu mel ni yaay dee ko moytu wala bàyyi dee ko moytu, nga wax ko waxin wu ànd ak teggin, waxin wu ànd ak li nga xamante moom mooy wegeel ak waxin woo xamante ne waxin wu jekk. Nga xam ne sa soxna du frustré wu, waaye tamit doo toroxal li nga xamante moom mooy say wayjur ci digg nit ñëpp, ci kanamu ñëpp, wan leen ne ñoom ñeet toor, ñoom ñoo tooñ, ñoom ñoo nangam,
waye nga wax ko waxin bo xamantene bo diplomatie bo xamne ko jigen ki dina yegne baye nga ko xel dina yegne salfañu ay akam way way jur bi tam dina xamne wax deug yalla weg nga ko tegg nga ko fi nga xamantene fofu la lañu wara tegg way jur kon mbok julit yi ak yi desna insha Allah suñu jotay bi di ñew ñu eggalé ak yi nga xamé mo dess digënté doom yi ak wayjur yi yalla na yalla subhanahu wa ta'ala may digël top yalla na yalla taxaw wayjur yi yalla may ñu xol yu yaatu ak xel yu yaatu yo xamné dinañu mëna dund ak wayjur yi dundin wo xamné wa rafet ba ñu mëna am seen ngeerëm yalla boole ñun ñëpp tabil ñu kër yërmëre jëf tol yalla man la ko yalla ñu ko yalla subhanahu defal haza wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.